asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata benn pan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana yi tëj wunti sawara yi jéng saytaane yi. xadiis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jaa ramadaanu futtixat abwaabul jannati wa xulliqat abwaabu nnaar wa suffidat ash-shayaatiin rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h02 juróom benn waxtu yu tegal ñaari simili, tisbaar 13h44 benn waxtu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, timis 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, gee 20h30 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar, di so 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. waxtu jàpp bi muy waxtu wi ñi bàyyi xëdd 5h44 juróomi waxtu lay tegal ñeent fukki simili ak ñeent. waxtu dog bi 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. Sëriñ Soxna Mbacke wax ne ku julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor fukki raka lay doon. fukki raka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon teg ca inna ansalnaahu ak kaafiruuna ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon. fukki raka nag juróomi sëlmal lay doon. raka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon inna ansalnaahu ak kaafiruuna ak lixlaasi lu ci ne ñaari yoon.